ku fi pistolet ñu pistolet sa ndey fii ci réew mi ñu toll nii ku fi menacé ñu menacé sa ndey ku bëgg a taal Sénégal ñu taal sa ndey taal sa baay taal sa yumpaañ taal sa maam pistolet ñu pistolet sa ndey fii ci réew mi ñu toll nii ku fi menacé ñu menacé sa ndey ku bëgg a taal Sénégal ñu taal sa ndey taal sa baay taal sa yumpaañ taal sa maam. ak seen taalibe waaye de seen dofa Ousmane yéen lan moo leen dal nekk leen nit ku nekkee chef de l'opposition mooy bu ñu defee élection ki topp ci président fu ko nekkee waaye ñu bëgg ko fàccal waa ji daal xam naa ne da am na sëriñ ñëpp koy neexal quoi xam naa ne ñu ko def béy nañ de ah waaw mais li doy waar mooy bëgg. heureusement que Benno Bokk Yaakaar ak Amadou Ba ñu ngi kàttane bu baax li ci des nag moom daanaka dañoo tardé daal. bon li ma gisee situation bi premier tour Amadou Ba dafa gagné parce que doole yemul daal. benn ay coow yu bëri la les tonneaux de fond trop de bruit am na xale yooyu seen coow lu bëri ñu ne réseaux sociaux yi rek di xat nit ñi xamuñ ne affaire bi ci bureau de vote yi la foofu nag man am maturité ñoo fee waaye xale yi saaga rek ak di yuuxoo ko nappaate loolu taxul gañe élection bi soo leen nit ñi coow lu bëri ñooy gañe ba tax ñu bëri daal dawuti leen pour dañu gañe opportuniste yi waaye président yi génn coom yi li ma gis boobu Amadou li ma raw dafa bëri trop donc premier tour bi moom du poser problème pour Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba day karawaas romb leen dem na ba yàgg ñu taxaw daal wuyu di sàcc élection yi Sénégal ki mënatu ko sàcc. man Bougane bu ñu demee deuxième tour incha allah. pourquoi faire. danañu gën a dajewaat xool kan moo gën ci Sénégal. mais Allah en a décidé autrement. À l'endroit d'une personne exceptionnelle. baax na. sànq ngooñ temps booy lu mu doon jar. pourquoi faire. merci non merci. ma ne ñi ñuy triant ay géej gi parce que ay triant c'est-à-dire. président Diomaye déglu xool naa gis nga candidat yi ñoo ci gën a ñàkk profil ci 19 candidats yi ak programme ñoo ci gën a ñàkk solo loolu nag moo ko waxal bopp programme bi baaxul ni ñu ko bindee ndax dañ ko bind ci gaawtu kon soo boolee ci 19 candidats yi nga gën ci maanaam néew CV ba pare yow sa bopp nga wax ne sa programme baaxut kon li may wax foofu rek mooy Sénégal dóor nañ seen loxo ci ëkk c'est-à-dire ay politiciens yu carriéristes ay journalistes corrompus jaay nañ nit ñi ay caaxaan bañ dugal seen loxo seen réew mi ci guta goo xam ne mën dana ci génn parce que nag en dehors des 19 candidats moom mooy 5e président du Sénégal Senghor bi mu nekk président de la République fekk mu am jaar-jaar ba noppi ci njàng mu wóor nekk fi député Abdou Diouf bi muy nekk président de la République ba jàng nekk gouverneur nekk ministre nekkati ministre ba nekk premier ministre pendant 10 ans door nekk président de la République Abdoulaye Wade c'est l'homme le plus diplômé de Rabat au Cap en Afrique du Sud am expérience de combat politique yoo xam ne bi mu nekkee étudiant France la ko tàmbali am expérience universitaire nekk doyen
nekk avocat nekk député nekk ministre d'État bi ñu koy def président de la République boobu mat na ko sëkk. Macky Sall ak la mën a wax jàng na def na échelon yi nekk na directeur nekk na ministre nekk ci ministre nekk premier ministre nekk président de l'Assemblée nationale. kon ñoom ñeenti ñëpp kenn ku ci nekk am na jaar-jaar boo xam ne am na mandarga pour nekk président de la République. Sénégal Bassirou Diomaye Faye moo fi jëkk a nekk président de la République boo xam ne mosoo nekk chef de service mosoo nekk chef de bureau xam ne mosoo wul kenn amuloo benn expérience ci élu local wala député wala ministériel boole ci nag moom ci boppam moo wax ni seen programme baaxut. mais est-ce que du looloo tax mu ne rupture. déet loolu du rupture dañ koy togg rupture dafa am lu mu laaj mooy da ngay def diagnostic gu réew mi gëstu jafe réew mi ni muy doxee ya ji rëq nga proposé ni lii mooy saafara yi may indi bu dee programme présidentiel nag foog saafara yi nga wax ñaata koy jënd ñaata lay jar ak fooy jëlee xaalis. dëkk bi man damay bëgg a mer wala damay bëgg a mel na ma meloon commencé di saaga wala daf ma koy jar non dëgg la barke alxuraanu kër mais dé man dëgg commencé di saaga barke noonu damay bëgg a indi wax dëgg la barke alxuraanu kër damay bëgg a jël diine dénk ko sama xool ku gën a yaru ko ma jox ko Ouza 2 mu téyel ma diine 4 mois ma dugal